Missirah TV, la chaîne toute actualité. Serigne Sambay mi nga xam ne moom moo waral bis bii waxtaan wi nag ñu ngi ko doon sàkku ci ñaar ñoo xam ne buñ leen tuddee rek kenn ku nekk xam ne ay boroomi xam-xam lañu te itam ñu mën a ubbi bopp lañ muy Cheikh Mouhamadul Fadal ibnu Serigne Guédé Mbacke ak Seydil Muxtaar Mbacke ibnu Serigne Modou Mbacke nga xam ne dëkk bi kenn ku nekk xam na. ñu ndokkeel leen ñaanal leen sàkku ci yéen ñaan ñu sant leen santu xol bu ànd ak cantu làmmiñ gu ñu tibbee fu sori ngir jëmmi yàlla subhanahu wa taala. cant gi li ko waral mooy ay ndaw yoo xam ni def nañ seen réflexion jëmee ko ci fàttaliku nitu yàlla bu fi jaaroon doon liggéeyal yàlla ak yonantam alayhi salaatu wassalaam lu bàyyi ko fi dikkaale ci ak ñoom. jamono toll ci tumuranke ak bu yàqu bu ay ndaw amee xalaat bu mel noonu mat nañoo encouragé. loolu tax sax mawdu bi ñu tànnoon pour waxtaan ci ñu doyal ko jëmee ko ci li ñuy tudde ak tarbiyatul awlaad fil islam, éducation ci ndaw ñi ñu ko lislaam gisee. jëmm ji ngeen di fàttaliku te yéen ñi koy fàttaliku ngeen bokk ci njabootu Cheikh Ahmadul Bamba radiyallahu taala anhu. da ngeen a delloo bàttu ca ndaala li wolof di wax naan biddiw ja fay na mbaal ja. mooy jëmm jooju dundam da ko jeexaloon ci xamle yàlla xamle yonant bi waaye xamle Sëñ Tuubaa. kon bu njabootu Sëñ Tuubaa wàññi ko di ko fàttaliku axankay naam yey na. sëriñ bi wax na ko sànq te ulama wu tasawuf di ko faral di wax inda dikri saalihiina tansilu rahma. waxtu boo xamee ni aw gaay daje nañ fi barab di fàttaliku kenn ci nit yàlla yi suñ borom dafay yebal malaaka yi yërmandeem ñuy wàcce barke njëggal tiraanga ci béréb ba ci ñun waa béréb ba. hadiisul qudsi la boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam waxtaane na ko ni guddi gu nekk suñ borom dafay yebal niiraanu malaaka ñuy permanent di wër pàkki suuf yi. bépp pàkk bu ñu dem fekk fa mbooloo muy fàttaliku yàlla mbaa nitu yàlla, malaaka yi dañuy toog déglu di déglu mbooloo ma wër leen nekk seen garanti. bu ndaje ma jeexee dañuy dellu fa suñu borom tabaraka wa taala ñu koy yow suñu borom ñu day wër nañ sa pàkki suuf yi waaye fekk nañ fa jaam ñu la gën te wóolu la. awaaw ñu ngi leen fekke ñun day dañ leen a fekk ñu lay tudd di fàttaliku sa yonant bi di fàttaliku sa wëlli wi. nee ñu suñu borom ni waaw ñoom ana lu seen xel dem bañ may tudd ko fàttaliku samay gaay ñu ñoom day seen xel ci àjjana dong la dem. mu ni waaw ndax gis nañ àjjana ñu naa déedéet mu ni tey buñ ko gisoon luñ doon def danañu ko dolli. waaw luñ ragal bay fàttaliku yooyu gaay mu ne xanaa safara rek ndax gis nañ safara ñu ni déedéet mu ni tey buñ ko gisoon. nee ñu suñ borom ni jaam ñoo ñii man yàlla mooy jaam ñi nga xam ne jaamoo naa leen buñ ma ñaanee ma may leen buñ ma wooyee ma wuyu leen. jaam ñooñu jéggal naa leen ba faw. nee ñu am menn malaaka mu ca na tollet ni ko borom bi am na fa waaj yoo xam ne kat mbir ma taxu koo jóg dafa romb mu neex rek mu toog di seetaan
suñ borom ni ko kookee sax dugal naa ko ci biir jéggal gi ma jéggal ñooñee ndax ulaa'ikal qawmu laa yasqaa jalisuhum ñooyee gaa yi kuy toogaale ñoom doo taxee di kon fàttaliku nit yàlla njariñ loolu moo ci nekk bu ay xaleel delloo si seen xel convaincre ci ay lenn ci ay mag ñu ànd ci ak ñoom lu am njariñ la dëgg la nga léeg-léegi nit mën naa xalaat ni waaw xaleel yii lii ñuy def te kii ñu koy defal du seen wasila kii ñu koy defal amaana sax xamuñu ko mosuñu koo gis ñoom day xanaa dañoo mel nii li wolof di wax yàq bu bëgg a jël gan mën nañ koo xalaate noonu waaye fekk sax demewul noonu suñ borom ci coobareem ci mbaaxam ci yërmandeem mooy soppaxndikoo ay mbiram nu mu ko soobe nu mu ko neexee nee ñu alfadilatu cheikh Suhaybu Mbakke radiyallahu taala anhu saahibul quran daana wax ni ay taalibeem waaw mbaa yéen bu ngeen def ku leen romb ngeen ni du waaja am kenn ca taalibe yi mag yi ne ko Mbàkke ci loolu lañ dëkk ñu defe nañ ni yow dong yaay waaja mu ne bu ngeen ko dee def day léegi waaj romb leen ba dem te du ngeen ko xam mu ne ko diw mu ne Mbàkke mu ne ko jaami sama borom yi kaay ma misaal la ko mu ne ko boo demoon ci ab marché jant so ñu tëj marché ba rocc ci doom yi yóbbu ñu ñëw ni la magasin bi ndax mën ngaa waat ni marchandise ngi ci ndax di nga ko mën a waat déedéet ndax mën ngaa waat ni marchandise ñëkku ci ndax di nga ko mën a waat déedéet ndax fekkee woo bañ koy tëj mu ni jaami sama borom yëpp magasin suñu borom la magasin bu nekk suñu borom da caa def la ko soog tëj ko rocc ci doom ba sànni géej mu ni kon nag booy def ku la romb nga ni du waaja léegi waaji romb la te doo ko yëg li bëgg a wax mooy lu baax bu ko xeeb mukk foo ko fi séentu mën nga ko fa sàkku boo ko fa sàkkoo yàlla mën na fa fekk dafa amoon benn waaye boo xam ni dafa ñëw fekk benn bàmmeel mu ñëw di ko toppatoo di cuuraay di loj koloñ di bale lépp luñ ko diis ci soxla bu ñaanee yàlla ci war may bàmmeel bi yàlla faj soxla sa ndax jàpp na ni nitu yàllaa fi tëdd ñuy dox mu di ko def at yu yàgg benn bis waa ji nga xam ni li ne ci bàmmeel bi moo ko fi defoon benn bis bu ñëw di ko seet si bi mu ñëwee fekk fi waa ji muy bale ak a cuuraay ak a defar mu ni ko yow lay def nii mu ni ko fii de nitu yàlla bu màgg di tëdd mu ni ko déet fii man mii ma ànd nag sama xaj ba mu dee ma suul ko fi keroog ba mu xamee ni ab xaj lañ fa suul lu mu ñaanat yàlla nangu ko subhaanahu wa taala loolu la war a fi wax naan kumpa toll na ni ñey suñu borom foo ko dàkk te dëggal te umpale boo gisee suñ sëriñ si léegi mënatuñ ñoo jariñ dara mooy dañoo simmi suñ sëriñ si def leen yaramu neen gëmatuñ ci ñoom dara jàpp nañ ni sëriñ si mën a yem moo tax mënatuñ ñoo jariñ dara ñu gàttal loolu foofu te ñëw ci mawdu bi muy at-tarbiyatul awlaad fil islam yar ndaw ñi ci lislaam lu ma ta ittiwoo la ndax fii jamono toll bu leen fàtte ni dafa am wenn waame wu taw waame woo xam ni li ñuy tuddee spirituel guide spirituel ak guide temporel mu am benn révolution bu xew révolution lan critiquer guide spirituel am na benn cordon bu doxoon diggante sëriñ si ak taalibe yi am na menn mbooloo mu jóg parce que yéenee dagg cordon boobu nga xam ne léegi dañoo bëgg firéwli xale yi ba dootuñu am kilifa te bëy saa boo xamante ni nangootul ku ko yilif te lii reere ko taxul ñuy wax de mbooloo moomu nag révolution bi ñu ngi ko jëkkoon a tàmbalee ci révolution wu temporelle te lañ ko jëkk a tàmbalee mooy fexe ba politiciens yi dootuñu am ku leen yilif fu sa intérêt nekk rek waaye dootu am kilifa atteindre sa
objectif jaral na la rey junni bakkan waaye na nga atteindre sa objectif rek. révolution boobu ci politique la tàmbale woon waaye nag muy rogalaat ba ñu dugal ko léegi ci diine ji xale yi am révolté bu bees bu mu indi mooy saaga mag ñi ak weddi mag ñi. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu bi mu nekkee Jolof mag ñi yàlla di leen defal seenu gis nekk vision bu sori mag ñi dëkk nekk Sénégal fii Sëñ Tuubaa nekk fële ca Jolof ñu gis ni li mu tudde ay teggin tàmbali naa ruus di wàññiku mag ñi def benn délégation délégué ku ñuy wax Sëñ Mor Kuna Mbàkke ni ko dañoo bëgg nga dem Jolof waxal nu Sëñ Tuubaa nee ko nanu bindal téere boo xam ni dafay jàngale ay teggin. Sëñ Mor Kuna Mbàkke dem fekk Sëñ Tuubaa Jolof ni ko taalibe yi mag yi ma yónni nee nañ dañoo bëgg nga bindal leen téere buy jàngale ay teggin. Sëñ Tuubaa moom comme mu jëndit la lu fekk mu yees te am njëriñ lu màggat te am njëriñ daf koy yeesalaat mu gis ni booba am na benn borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Muhammad Dalxaaj bind benn téere boo xam ne ci wàllu teggin rek lay wax dajale li ci borom xam-xam yi bindoon te nekkoon lu taqalikoo mu dajale ko ci téereem boobu moom Muhammad Dalxaaj. Sëñ Tuubaa ni au lieu que muy fent lu bees kon na wayaat téere Muhammad Dalxaaj boobu lee nga xam ne moom wesar la woon mu way ko moo tax mu wax ci njëlbéenu téere ba ni rattalabu nasman xawaa taadduba liyataaddabu wasaaka wajaba is kullu man bi xayrihi raamati ba fa innahu yaaramu fawsal mantifaa muy taalibe yi day yónnee nañ ndaw ci man ñi ngi sàkku ma bindal leen téere buy jàngal ay teggin mu ne sàkku nañ lu war mu ne ngir ay teggin dafa mënti ñàkk muy tax képp koo xam ne yaa ngi jéem a sàkkoo am ngërëmal yàlla te jaaroo ko ci buntu teggin doo ko mos a am mu waxu wala am ko sax waaye des na la xañ barke des na la xañ lépp luy teraanga des na la ko xañ yow bi nga xam ne yaa ngi sàkkoo wut yàlla te jaaroo ko ci buntu teggin. alxuraan daf ne wa laqad karramnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilaa. ñun yàlla moo jël doomu aadama jox ko worma ñun yàlla dañoo jël doomu aadama jox ko worma mun worma dootu ñu ko jox ba yëkkati ko teg ko ci kaw lépp lu ñu sàkk mu nekk supérieur am lépp lu yàlla sàkk rek doomu aadama ñëw nekk supérieur am ngelaw li muy am doole ndox li muy am doole jaww ji li muy am doole lu ci nekk yàlla may la nga nekk supérieur am ba mën koo not ba jëfandikoo ci moom nun la soobee mu nangu laa fekk si ci supériorité bi la yàlla may mu ànd ak i teggin nangu la caa fekk yow doomu aadama nag ñi la yàlla may ñu supérieur la doo nangu respecté seeni xaq ak seeni droit te yow muy ngelaw li respecté na say xaq ak say droit muy jaww ji muy ndox mi lu ci nekk rek ndax nangu na kilifteef gi ko yàlla ni ko doomu aadama laa nekk mu nekk moom laa def mu nekk sa supérieur moom nangu na loolu. Ibnu Abbas radiyallahu taala anhu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a toog Ibnu Abbas posé ko benn question ñu ngi yow ki yàlla yónni maa xaqul waladi alal walidi yow ki yàlla yónni dama lay laaj waajur yan droit la amee doom maa xaqul waladi alal walidi doom yan droit la ko ay waajuram ameel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko an yaxsin ismuhu wa yaxsin adabuhu bokk na ci droit yi nga xam ne moom la waajur bu nekk ameel doomam mooy première chose na ko wutal tur bu rafet ginnaaw bi ñu ko wutalee tur bu rafet ba noppi na ko éduquer na ko yar bu ñu nee yar jàng dugg na ubbi bopp dugg na ubbi xol dugg na orienté ko dugg na ci biir yar loolu tax sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu
nee na moom bi mu ñëwee àddina bokk na ci li ko gën a saf ndox mu neex mooy turu rafet bi ñu ko tuddee mooy Muhammad mu ne laa yaxmadu fi nafsihi siwa ismihi Muhammad man Sëñ Tuubaa gërëmuma ci sama bopp loolu judd rek ñu tudde ma yem ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te xam ngeen ne tudde buñ ko direct mais indirect la ndax ni ñu ko tudde woon Ahmadou Bamba Sall moom lañ tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ahmadou Bamba Sall fa la way juróom si Mor Anta Sali doon jàngee waaye gis nga mu xëy nii bu ma kenn waxati sax Ahmadou Bamba Sall léegi daal Abdullahi la wa xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne laa yaxmadu fi nafsihi siwa ismihi Muhammad alayhi salaatu wa salaam kon droit yi waajur jëkk ameel njaboot mooy tur bu rafet jamonoy Omar ibnu Xataab yu nekk amirul mu'minin booba lislaam dafa amoon kilifteef nga xam ne sa njaboot sax bu la tooñee doo sañ a fajal sa bopp da ngay dem ci amir bi mu am genn góor boo xam ni dafa yor doomam doom ji nekk ku jubati ku dëng di dëngee bàyyam rek fu mu toll lu ko bàyyi di sant mu laal ko bàyyam dem ci Omar porté ko fa plainte Omar convoqué xale bi mu ñëw si na Omar ni yow diw sa bàyyi moo la fi convoqué nee na lu mu la sant nga bañ lu tax loolu xanaa xamul ni dangaa amee sa bàyyi ay droit xale bi ni Omar waaw d'accord sama bàyyi amee naa ko xàq waaye Omar maa ngi lay laaj ndax sama bàyyi mii moom tamit amee lu ma xàq Omar ne ko ah kay mu ne ko laaj naa la xàq yi ma sama bàyyi amee ban ak ban la mu ne ko amee na la xàq yi jàngal la yar la mu ne ko àq jooju la jëkk sànq jàngal ma yaruma amee na la xàq yi wutal la bu rafet mu ne ko jooju àq da koo sànq amee na la xàq yi wutal la ndey ju baax mu ne jooju àq da koo sànq muy ndax bi mu àggee ci wutal ma ndey ju baax xam nga kan la tànn muy sama ndeyee daa dem ca jaam-jaamaan ya takk ca am na ca bi nga xamee ne war naa wutal tur rafet xam nga ku ma tuddee mooy gunóor yooyu di mbir ngaan ay dem àll moom la ma tuddee Seydina Omar daal di jël yat bi ñu yoroon dóor ko bàyyi bi ni ko yow kay sa dooma la war a porter plainte waaye wuroo koo porter plainte kon way jur wi droit yi mu ameel doom mooy na ko yar jàngal ko léegi nag droit de la femme ak droit de la femme ñu indil ñu ko ba tax ñu ni kenn ñi mentu la yar njaboot ndax lan yaa ngi séentu boo yaree sa njaboot police fekk la ci yaa ngi séentu boo yaree sa njaboot tribunal fekk la ci yaa ngi séentu boo yaree sa njaboot kaso ba fekk la ci kaso addina lu mu naqari moo dàq kaso àllaaxira ëllëg yow ma xeexat akbar nauzu billaahi min kaso àllaaxira kaso addina yar sa njaboot ba dem kaso addina moo gën ñàkk koo yar ba dem kaso àllaaxira ba fekk fa sa borom tabaaraka wa taala léegi kenn sañatu la yar ndax droit de la femme ak droit de la femme lañ wax te xale bi droit mooy lan mooy jàngal ko yar ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax xale moom dara du droit lu dul jàngal ko yar ko bu tolloo ci jàng loo ko def lu dul jàng yaa ngi xaq yaa ngi sànq ay xaqam bu tolloo ci yar ko loo ko def lu dul yar ko yaa ngi sànq ay xaqam yar fu muy tàmbalee mooy bu xale bi amee 7 ans Ibn Abbas nee na mos na maa bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax nee na may def man lu ma gis ci ndax su bëgg ko rek yóotu ko jël lu ma gis rek yóotu mais sallallahu alayhi wa sallam ni nikk sama loxo ni ma yaa xulaam kul bi maa yelli ko waxul bismillah yow mu ngóor si booy lekkati mu ne ko yemal ci sa kanam te balaa ngaa lekk na nga wax bismillah nga tàmbalee yar xale bi foofu ci ni bul yaakaar ni da ngay nekk nit ku égoïste di ko xam ne nii lépp loo bëgg rek ak loo mën a def ba am ko rek dañ ko am loolu bu ko xale bi tàmmee nga xam ne bu sukkee ak yow lu ko neex lekk fu mu yóotu lu mu gis lu mu bëgg lekk ko nga bàyyi ko noonu foofu lay daal di tàmbalee amee ay ambition démesurées yoo xam ni dootul am fu mu limité lu mu gisati lu ko mën a jox rek dana def loolu pour am ko nga yar xale bi ci xamal ko ni ko nit day bëgg dara waaye mu ànd ca ak ngoram loo tax sallallahu alayhi wa sallam ne murru awlaadukum bi salaati wa hum abnaa sab'a sinina wadribuhum alayha wa hum abnaa asra wa farraqu baynahum fil madaaji sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi leen di dénk yar leen seen doom yi
na ngeen leen teel a miinal julli ndax julli daa bokk ci liy éduquer nit daa bokk ci liy defar nit inna salaata tanha anil fahsa wal munkar mu ñu tàmbalee leen foofu na ngeen leen teel a miinal julli ndax julli day tax jikko yi naccoo ko yi mu bañ koo amee ñu ne kañ mun a xanaa boo xësee am juróom-ñaari at rek tàmbaleel la wax sappa si nii na tàmbaleel mu ni bu amee fukki at te nanguwul a julli fàqalu yar duma foofu la lislaam tudde duma léeg-léeg nga dégg asatis yi nga xam ne dañoo ragal état ak ragal femme féministe yi tax ñu naan waaw gone kenn waru koo dóor lislaam moo saxal duma bu duma jotee dañoo war a duma lislaam moo ko saxal ragal doo nga tax ñu di ko daw waaye yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngalee duma yi kay lañ war a wax nan la war a mel mooy duma yi bu mu damm yax bu mu nàccal deret na doon duma yoo xam ni dana tax mu bàyyi lii ndax wolof day léebu ni gone xamul yàlla waaye xam na yar gone xamul yàlla waaye xam na yar mu ne bu xasee am fukki at na ngeen di séparer seenu tëraay jublu moom ci ni bu ñu bokk la déedéet ñu ngi ci jublu rek ni ñaari xaleel buñ bokkee tëdd waruñoo def yaramu neen seeni yaram di bombante déedéet dañu war a sol yére waaye mënoo am fukki doom ju ne ngi wutal ko néegu boppam wala lalu boppam loolu mënta ne li mu ci jubloo xel mooy dañuy fexe ba na am lu dox seen diggante mooy lan mooy yére yi ñuy sol moo tax bul nangu sa njaboot toll ci 10 ans 9 ans buy tëdd di si ñëw moo xam ku góor ki la moo xam ku jigéen ki bu amee ku muy tëddal rek warut a def yaramu neen complètement waaye loolu lépp nag nit ñi duñ ko bàyyi xel duñ ci yar xaleel yi foofu la xaleel di jóge tàmbalee miin yaramu neen ba ma ko doon def ci mbedd mi sax du yëg ni mi ngi def yaramu neen doomu aadama suñu borom daf ko bind ci fitra mooy al insanul kaamil moom la judduwaale nekk nit ku complet koo xam ne amul dara lu bon lim judduwaale lépp a baax fitratallahi lati fatara naas alayha suñu borom ni maa bind nit ci borom nit dafa judduwaale jikko yu rafet yu tedd léegi lan moo koy tax yiir lu ko soppi moom nit ba mu àttana jël paaka jëm nit lan moo soppi nit ci diggante boobu ba mu àttana war moromam nitam lan moo soppi nit ci diggante boobu ba nit dootu wax dëgg ngir yàlla lu ko soppi ci diggante bi loolu koy soppi bu fekkente ni téeloo dox diggam ak moom day dem ba kana daan ci moom dootoo ko mën a dindi fukki nit ñoo dajal kenn la cee wax dëgg ngir yàlla fukk ñoo dajal nag dangay wax ak nit léegi fii ba yeew bala ngaa weesu bunt bi mu yeewee li ngeen yeewoon yéen ñaar waaw wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula foo koy def fii la jullit ñi toll seen ngëm di ruus ndànk-ndànk loolu la ñu yóbbee ma ni xale yi politiciens yi lañ gën a gëm ci sëriñ si nga xam ne ñoo leen naan yàlla nee na yonent bi nee na sëñ Tuubaa nee na politique lañ gën a gëm seen sëriñ day wax fii teg ñu teggi teg fële dem wax toppi la nga xam ne moom la leen politicien wax te politicien ba kat xam nga luñ ko toppe ba lu mu leen wax ñu gëm ko mooy lim leen di wan day niru lu teew mooy intérêt personnel li leen di dig bu teew te bakkan dafa bëgg intérêt personnel bëgg njariñ lu teew fi saase loolu la bakkan bëgg moo tax ñoom xam nañ ko ba foofu la ñuy jaar xale yi méthode sëriñ si ñoom tamit seen méthode yar xaw a am tuuti tardement parce que fekki wuñu xale yi fi xale yi toll pour jéem leen a yee xamal leen nit ñi dañ leen di nax jamono yee passé benn conférence ba doon def Jannatul Mahwa ndaw ñee ko organisé wu booba am na réew moo xam ni soriwunu dara suuf dafaa yëngatu woon
alxalifatul am li taifatil muridiya Cheikh Muntaqa yëkkati alal yónnee leen. am benn waay bu ne ci internet bi daal ni yéen ndaw ñi gis ngeen sëriñ si yéenewuñ leen dara ci toroxtaange ngeen di dee. gis ngeen sëñ diw mii lii mu yut réew sàngam bu fekkoon tani yéene na leen ko yéen la ko war a jox ndax yéen a ngi nii amu leen liggéey defu leen lii defu leen laa. ndaw ñëpp daal di jóg révolté wu ci internet bi yàq ko lu mel ni mu xëy moom sëriñ bi def loolu. hafisahullah wara Cheikh Mountakha ma dem ab conférence far ñu posé ma question boobu laaj ma ko ma ni leen yéen ndaw ñi ci internet bi dañ leen a ëpp xel gën leen a yeewu di leen nax waaye Cheikh Mountakha lim def diplomatie la man leen jërul may sori yéen ñii toog kenn ku nekk diplomatie bi Cheikh Mountakha def entre Sénégal ak réew mooma yéen ñii bis bu ne ngeen def ko ci seen biir kër yi ñun ma nañ koy defee man leen bis bu ne ñi sant Jaxate mbaa Siise mbaa Sàmb togg sa ganaar bu ñu njoñ te soxna toggal la ko ba dara disiwul nga reere ko yàgg sa njaboot gan ni assalaamu aleykum nga yëkk ci ganaar nga jox ko mu jëfandikoo ko waaw loolu daa tekki da ngaa bañ sa wàll diplomatie nga jëfandikoo wan ko ni ko lii xàq la sama diggante ak yow nga jox ko benn bis bi nga koy xañ sa waa kër du leen wàññi dara te sa waa kër danañ xam ne ganaar gi nga jox gan gi bañ leen taxul nga jox ko gan gi nga yor sa kafe ngoon bëgg a naan gan ni asalaamaaleykum nga yëkkati ko jox ko daa tekki da ngaa bañ sa waa kër man leen diplomatie boobu la Cheikh Mountakha jëfandikoo. xale yi bi conférence bi jeexee dañoo wër oto bi ni ma ñun dey buñ xamoon lii démb kon duñ révolté wu mukk mosuñoo xalaat lii ci suñu addi kon wax la ni la ndaw ñi wallaahi ñu bëgg lu baax lañ ndax lii ñu def nii bëgg lu baax rek ko waral waaye ku leen yee nag lañ amul waaye ak ñu bëgg lu baax waaye nag wolof njaay day wax ni même sax araab yi dañ koy wax alfaraax moo amul witt butéel bii boo sotti woon ndox mu ci nekk ba mu jeex air a koy remplacé moom day def ndox rek mbaa air ñu remplacé ko kon xale bi bu amul ku koy orienté amul ku koy yee waa mbedd mi rekk koy fëkk ndax internet télévision groupe yi ila axiri yi bu gisee la ko convaincre rek mu daal di cay dem loo tax sallallahu alayhi wa sallam ne kullu mawludin yuldu alal fitra fa abawaahu yu awidaani aw yu nasraani aw yu majjisaanihi sallallahu alayhi wa sallam ne hadis la boo xam ne Abu Hurayra moo ko nettali moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xaleel boo gis bi muy judd ku jub la ku maandu la ku ragal yàlla la ku propre la mu ne ñaar rekk mën a am ba ñett benn ay waajuram yi mu fekk ci àddina sàggan ba àddina moon xale bi def ko yëwoon mbaa mu def ko nasaraan mu ne walla boog waajur yu farlu ba xale bi lislaam ji mu judduwaale woon ak ngëm geeg ragal yàlla geeg topp yàlla gi continuer mu ni ñett yi rekk mën a am bu waajur yu sàgganee àddina mooñ ko léegi def ko yëwoon bu waajur yu sàgganee àddina mooñ ko léegi def ko nasaraan yëwoon lan mooy jikkoom mooy almanfaatul xaas interpersonnel yëwoon li mu bëgg bu fekkoonte ni buñ ko nee boo ma sacré àddina ba mu jeex di nga am li nga bëgg moom mu def ko moom yëwoon rey ñëpp ba mu jeex te atteindre objectif am ak lekk bu laax la yemale moom yëwoon noonu la amee ci nit ñi am na nit ñoo xam ne nii atteindre seen objectif ak lu mu leen mën a coûter danañ ko def lu ko waral cosaan la yëwoon nan mooy seen maam ku ñu wax xaabil lu tax mu rey frère am bu mu bokkal ndey ak baay intérêt personnel benn jigéen atteindre objectif am jaral na ko rey frère am bu mu bokkal ndey ak baay nasaraan lan mooy xalaatam lan mooy di meloom moom nasaraan mooy moom bànneex rek waaye ak lu mën a xew mën nga koo tooñ mu pardonné la boo gisee ñoom ñoo gën a jege tuuti jullit ñi
kuy seen maam mooy xaabil ba ko xaabil ne dama lay rey ngir atteindre sama objectif dañu ko ay ca bu la neexee nga rey ma waaye man du ma riposte waaye lu tax doo riposte mu ni damaa bëgg nga boole sama bàkkaar ak sa bàkkaar dem safara jullit ñi Seydina Siisa mooy seen maam moo tax ñetti loi yi ñëw ci àddina mooy loi wu yëwal loi wu nasaraan ak loi wu jullit loi wu yëwal ci jamonoy Muusaa bu boobaa boo masaana def bàkkaar yow yaay jël ngànnaay jëm sa bopp ba dee ñu ni bii daal vraiment kenn mënatu ko utiliser ñu indi Muusaa ki Isa alayhi salaam Isa alayhi salaam bi mu ñëwee indi loi boo xam ni dañu mën daal la paix man jàmm rek salaam ñu ne ko nooy wute jàmm mu ne booy dox ci mbedd ba dañuy benn waay mu dóor la mu talaata ci wetu ndeyjoor nee na wëlbatil gu càmmoñ di dox ko mu tëllanti tax bëgg jàmm ma ne boo ko defee baa doola mu rey la l'islam lu mu wax moom moo tax l'islam a maandu l'islam dani nafs bi nafs ay nit bi laay ku ci ne rek ku def nañ ko def parce que loolu indi équilibre ci addina bi boo wóoree nii boo reyee kii ñu rey la bëgg a dund dana tax doo rey kii du caaginu da ngaa bañ a rey waa ji de du caaginu waa ji ngay protesté de di sa bopp ngay protesté bëgg a dund mooy tax doo ko rey ndax xam nga ni boo koy rey ñu lay rey waaye yow kon bëgg ngaa dund fi ngay bàyyi bakkanu waa ji fi ngay bàyyi bakkanu waa ji kon lislaam maanu waaye gis nga ni ñu ko diaboliser ba léegi ñu jël loolu teg fële mu ne kon bi ci des mooy mu sàggan ba ñu def ko majjoos moom mooy koo xam ni jëmul fenn gëmul dara du dara kooku muy majjoos doomu aadama suñu borom daf ko mooñ ci ay melo yu wuute te bare am na ay alxuraan bu koy junji wa maa min daabbatin fil ardi wala taa'irin yatiiru bi janaahihi illaa umamun amsaalukum maa faratnaa fil kitaab min shay aw kamaa qaala tabaaraka wa taala suñu borom dañuy wa maa min daabbatin fil ardi wala taa'irin yatiiru bi janaahihi illaa umamun amsaalukum maa faratnaa fil kitaab min shay amul dara lu yàlla bind ci kaw suuf muy traversé loolu ni man yàlla jël naa ci lu mel ni exemple nit li ko composé mooy lépp lu yàlla bind daf caa tibb bu composé ci nit moom doomu aadama ci nit ngay ñëw fekk ci melaw ndox melaw suuf melaw ngelaw melaw gaynde melaw yoo melaw yemb ba li yàlla sàkk lépp jeex waaleykum salaam wa rahmatullah nit kooku melaw yi yàlla composé ci moom melaw bu mu ci jox itte renforcer ko day daal di mujj amee melokaanu woowee bu fekkee ni dafa tàggatu ci melaw ngelaw yi mën naa dem bay naaw ci jaww ji ba nga yaakaar day njibar bu tàggatoo ci melaw yoo tàggatu ci melaw gaynde tàggat fu mu ci tàggatu rek noonu lay mujj mel mu tàggatu ci melaw malaayika kazaalika moo tax nag ñuy bëgg nit ñu orienté ko mu tàggatu ci melaw yi nga xam ni moo koy jural njëriñal àddina jural ko njëriñal alaaxira te mooy melaw malaayika du fen moom malaaka du war du wurit sincère di gëm ak boromam moom malaaka bu fekkee ni xale bi ci noonu nga ko orienté noonu la xale bi di mel naan dimbali ku dëggu la ku maandu la ku jub la lu tax parce que da nga ko orienté ci suura bi nga xam ni mooy suura malaayika ci nga ko orienté moo tax su borom ne alhamaha fujuraha wa taqwaha bi ma bindee nit ba noppi dama koo xamal lu positif xamal ko lu négatif léegi mooy tànn bu ko neexee jël côté positif bu ko neexee jël côté négatif bi mu ne waa day naa ko nekk day ni man yàlla ma orienté ko ni ko ñaari woon yaa ngoog wala neex dugal mooy li Ibnu Arabi lay misaal
philosophe la day misaal lu bari ci melo doomu aadama mu ni nit dafa am juróom-benni téeméeri sidit ak fukk ak ñett mu ni waaye da ci am ñaari sidit yoo xam ni gii dafa weex gii ñuul mu ni sidit gu weex gi mooy côté positif sidit gu ñuul gi mooy côté négatif bi mu ni looloo tax doomu aadama nga gis ñu di ko tarbiya di ko tarbiya di ko tarbiya di ko tarbiya ba siditam bu ñuul dee bu ñuul gi xësee dee fu mu dem day soppee waaye kenn du ko soppi mun waaye bu fekkee dañ koo tarbiya ba sidit gu ñuul gi nelaw rek ñu bàyyi ko mu dem mu ni waxtu woo xam ne ni dox na ba romb mbooloo moo xam ni seen sidit gu ñuul mooy dund seen sidit gu ñuul googee day daal di yee siditam gu ñuul gi mu ànd ak ñoom ca lu bon loolee ba mel ni mësuta jaar fu baax mu ne ko saalika noonu la borom sidit gu ñuul gi di rombee borom sidit yu weex yi nga xam ni dañ leen a yar ba seen sidit yu ñuul dee seen sidit gu weex di dund moom borom sidit gu ñuul googu romb borom sidit yu weex yi ñu daal di rafletu ci moom rek mu daal di wàññi ko topp leen ci njub ba mel ni mësuta jaar fu bon moo tax lislaam xotti yoonu yar lislaam xotti yoonu yar jaar boo nga xam ne moom lay jaar ci yoonu njub ñun ñëpp gis nañ ko léeg-léegi nga gis koo xam ne ca daara jële jóge dem Ndakaaru am fa ñetti weer biir si ñëpp nañ wax xanaa kii lu diw kii nga xanaa daa mel ni mos a jaar daara fekk dafaa fekk borom sidit yu ñuul ya ñu daal di yee siditam gu ñuul ndax siditam gu ñuul deewul woon noonu ngay gisee koo xam ne moom it Ndakaaru la juddoo yaroo fa màgg ak siditam gu ñuul rek a doon dund waaye mu ñëw nit ca bax ci daara ji rek ñaari fan ñett rek gën leen a jub gën leen a maandu gën leen a ragal yàlla lu tax yeneen siditam gu weex yeneen siditam gu weex googu leen kon suñu borom nag ni ñun ñoo xamal doomu aadama côté positif xamal ko côté négatif ñaari yoon yooyu nag boo ko ci neex rek na tànn moo tax si Ahmad Bamba ni anil mar la tasal wasal an xarinihi fa kullu xarini bil muqarini yaqtadi Sëñ Tuubaa nee na bul laaj boo gisee Yoro mu naa mu ni bu ko laaj mukk Sàmba boo gisee Sàmba bu ko laaj Demba mu ni nu Yoro mel rek xamal noonu la Sàmba mel nu Yoro mel rek noonu la Sàmba mel sa doom moom ku muy àndal diw de ñoom diw lay àndal waaye nag moo leen gën a jub déedéet ñi ñu ànd rek noonu la mel ñi ñoom ñoo yem rek nguuy fëri ñoo yem rek moom kay boo bëggee sa doom jub nay ànd ak ñu jub ñi rek nay ànd ak ñu jub ñi loolu la saayir bi wax saayir bi nee na wa ay su kaana ahlu xayri fa unaaka xayr waaye wa ay su kaana ahlu sar fa unaaka sar saayir bi nee na foo fekk mbooloo mu jub lu baax rek dafa nekk waaye foo fekk mbooloo mu jubadi lu bon doo nga fa nekk moom nga xanaa sa bëta ci dul tege rek waaye lu bon doo nga fa nekk jaxasoo googu nag nga xam ni moom la sa njaboot nga war a orienté muy jaxasoo ñu baax ñi foofu la amee njariñ foofu la xale daan jële jikko ndax arab yi dañuy wax ni attibaa tasriqu tibaa jikko day sàccante da ngay fexe ba sa njaboot nga orienté leen ci jaxasoo ku baax wàll gi ñu koy wàll jikko bi baax jooju ci lay mujj daal di baax léegi nag dafa am lu ñëw pax mu mag mu dox suñu digganteeg suñu njaboot di jaxasoo gaa ñu baax ñi pax moom mooy man mooy internet léegi kenn ku nekk sa téléphone mooy sa àndandoo sa TikTok mooy sa àndandoo sa Facebook mooy sa àndandoo sa YouTube mooy sa àndandoo moom nga remplacé sëriñ bi léegi moom nga remplacé grand place yu baax yi moom nga remplacé moo tax sëñ bi caaloon laa wax ni la wala tu jaalis xayra man bihi tusaat diinan wa aqlan abadan tanal muraad Seydina Ousmane nee na mu xaalatatu saalihin waajiba wa yaqtadi bihim farida Seydina Ousmane nee na fexe ba jaxasoo gaañu baax ni mun loolu moom waajib la mu ni waaye roy leen moom obligation la farata la roy leen nit boo ko bëggee danga koy roy lañ wax roy noo koy royee mooy fi mu jaar nga jaar fi
waxuñu la ngay toppandoo ay système ak ay nang déedéet fi mu jaar fi rek. Sëñ Tuubaa wax na ko isa ahjabat ka xisaalu imrihin fa kun hu yakun min ka maa yujibuka. Seydina Imaamu Malik radiyallahu anhu ku mane woon ci côté boobu la maanaam boo masaan di toog ak moom diir bu gàtt rek da ngay yëg ak coppiku ci sa bopp ndax lan ndax comportement am ak meloom daf la koy daal di wàll. nee ñu Sëñ Tuubaa it noonu la meloon ci mën a wàlle lool gaaw ci wàlle lool. isa ahjabatka xisaalu imrin fa kunhu yakun minka maa yujibuka loolu la Sëñ Tuubaa bind radiyallahu taala anhu. moo tax moom Sëñ Tuubaa mu ne isa kunta fi xawmin fa saayib xiyaaruhum waxtu woo demee ci mbooloo seetal ñi ca gën nga def li ñu xarit seetal ñi ca gën ngay ànd ak ñoom. boo demee ca daara ja seetal ñi ca gën ndax béréb boo dem am na ñoo xam ne ñoo gën a jub gën a maandu gën a ragal yàlla gën a mu nag seetal ñi ci gën ngay ànd ak ñoom waxtu woo demee ci mbooloo. muy ndax waxtu woo xam ne yaa ngi ànd ak koo xam ne nii alkuna da lay yóbbaale ci alkandeem rek ñax gu wow day lakk gu tooy da lay yóbbaale ci alkandeem rek. sallallahu alayhi wa sallam ni bul ànd ak ku gëmul yàlla. ngëm yàlla ndax mooy julleeg woor natt asakaak dem màkka rek déedéet ngëm yàlla julleeg woor rek du aj màkka dong ndax yooyu yëpp mën nga koy def ba noppi di def yu naccoo di ko yi waaye al imaanu billahi xaqan mooy bàyyi lépp lu yàlla tere loolu mooy al imaanu billahi xaqan. xaleel bi na nga ko yee ci ni ko waxtu woo ànd ak say moroom na nga wàcce sa bopp waaye bul nangu ko la noote. xaleel boo ko yaree ci waye bopp ba bu génnee moroomam yi ci mbedd mi moom la ñuy def fasu gi tax loolu nooy bopp ko ëpp la baaxul. boo ko yaree ci mu wàcce boppam ba nga xamee ni dana leen nangoo suufe ci waxtu woo xamee ni soxla nañ dara ci wàllu xidma mu nangu leen koo defal ngir yàlla. wa axrinaa yaa rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma loolu moom lu am njariñ la nga yar ko ci ni ko boo dajeek say moroom fi barab ñuy def dara bul nangu kenn ku la ci yóbbaale. boo leen ko mënta defal ñu toog yow bul nangu ñu defal la ko nga toog muy xidma nga yar xaleel bi ci loolu dana tax mu nangoo dimbale ko lottu waaye dana tax mu nangoo wàcc boppam waaye dana tax mu nangoo sonn. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a ànd ak saxaaba yi ñuy dem ba waxtu jëfandikoo jot saxaaba yi ne ñu ne xiif nañ rey gàtt bi te jëfandikoo ko. am benn saxaabi yi bu ni maay rendi gàtt bi am bu ko ni maa koy fees am ko ni maay togg yonent ni bërit ni maay taxani ayow ki yàlla yónni toogal ñu taxanaan mu ni déedéet sayyidul xawmi xaadimuhum sangu nit ñi mooy ki gën a nangoo sonn ngir nit ñi jariñoo ko. waaye boo ko defee bu nekk ku égoïsme nga xam ni moom intérêt personnel am rek loolu kenn du ci yar gone kenn du ci orienté xale da nga koy orienté ci deel fexe di jariñ nit ñi ci li la yàlla may sa kattan sa wér-gi-yaram sa nangam d'accord jamono yàqu na yàqute boo xam ne fi mu ne dara wóoratul daanaka waaye nag lu mu yàqu-yàqu bu mu tee nga yee ko ci dana xam muy dimbale nit fu mu ciy tàmbale ak fu mu tey yem. loolu dañ ci yee xale bi maanaam doo ko bàyyi mu doon ko xam ne ku ñàkk a yow la ku nooy bopp la ndax mën naa nangu ba génn fii ci mbedd mi rek gis benn waay boo xam ne moom ku jubali la yor saak boo xam ne doro nga ca nekk mën naa am seen nañ ñi nga xam ne ñooy rëbb ñu yor doro mu daal di ne xale bi am saak bi yóbbul ma ko fee bu xale bi comprendre rek yëf yi mën naa wàccaat ci kawam waaye da ngay yee xale bi xamal ko ni ko situation bu mel nii comportement bu mel nii ku mel nii foo ko gis na nga ko waggar na nga ko respecté bu fekkee ni waaye fi mu ne xale yaa ngi nii daanaka boo
fekkoon ñu toog mag mu bi jaaw ba yoratul karaw bu ñuul néew taxaw duñ am xelam bi ñu ko kaay toog xale yi daanaka buñ toogee fii mooy kaw yoon wi nga waaxu jëm ci ñoom li fii ak si woo ba fëgg leen nii man daal xale yi li ñuy nàmp léegi jaaxal na ma fii ak ñëwoo ba fëgg leen duñ xam ne dangaa war a jàll ñu may la nga dem wallaay du seen mbon dañ koo xamul ñun ñu yor daara xam nañ ci dara xale bi day toog ci digg yoon yi nga ñëw war a jàll mu taxaw di la xool li fii ak nii woo ko pëkk pëkk ñu ko may ma xamul may la nga jàll. dinaay faral di tooñ nag jigéen ñi leen am na ci loo xam ni part de responsabilité ci ñoom la xale yi booy xool day mel ni seen xel yi dafa dëpp te jigéen ñi leen ko yóbbee lu tax benn xaleel mën a xëccoo moroomam fii daggu mburu mu juróomi dërëm àtt na dugg kër yaayam jël paaka mburu ñëw jëm ko morom ji lu ko def ci xelum xale ñi loolu bàyyi ma rekk a ni mel ma ne nag jàpp naa ni mën naa am jàpp naa ni jigéen ñi bokk na ci bëgg lu yomb gi ñu bëgg lu yomb seen doom yi bu ñuy judd nekk ay liir dañ leen di dëpp ndax xaleel waxtu woo xamante ni bañ nga mu jooy soo ko dëppee mën naa yendoo nelaw ba ngoon du jooy boo gisee alxuraan ñi nga xam ne dañuy dem sawara tey dëpp ñëpp jaasi nii na la leen tuddee mooy way dëpp ñu nga gis nag jigéen ñi moom bañ sa doom jooy rek tax na nga dëpp ko ngeen bu ko bu noppi rek dëpp mu commencé yendoo nelaw ñu naan xale bi de tey daa yendoo nelaw fekk yaa ko dëpp waaye boo ko dëppul woon léegi tey nga dégg ko dana xiif woote nangam nangam ah dëpp googu nag yàlla bu ci ñëw dëpp xelam gone yi xale yi bu ñu dara de yàlla xam na ko ndax loo leen digal ci lu baax mën nañu daal di jóg dem ca waaye dañ koo xamul moo tax sëñ Tuubaa ni rikk yow cam si maa ngi lay dénk waaye saa boo jógee jëm ci àddina jiitalal sam xel door caa teg sa bànneex waaqluka ijhal raidal xawaar wala takkis fa tax wa xadabal mawlaa sëñ Tuubaa nee na jiitalal sa intelligent door caa teg sa ambition mais xale lii léegi ambition lañ jiital duñ jiital intelligent parce que boo jiitaloon sa intelligent waa ji ne sa bët bi suufam ngi ci nga daal di wut ngànnaay wuti ko jam ko mu faatu nga dem tëdd kaso kooku ko am intelligent dana ko def Sëñ Tuubaa bi jiitalal sa intelligent door caa teg sa ambition parce que waxtu woo jiitalee sa ambition rek dana la daaneel ci kàmb te léegi intérêt personnel tax na nit ñi léegi ambition lañ jiital mooy gagne-pain rek même bu fekkente ni dangaa ñëw jaaxle lépp ma lebal la ay ca yaakaar nga ni mën nga maa tëgg wëndeel ba dem sa yoon parce que jiitaloo sa intelligence sa ambition nga jiital Sëñ Tuubaa ni kon nag maa ngi lay dénk jiitalal sa ambition sa intelligence doon caa teg sa ambition mu ne bul def safaan ba mukk ndax boo ko defee yàlla dana denc ci yow safaan ba mooy lan mooy jiital ambition doon caa teg intelligence jiital ambition moo tax politiciens yeeg ñi àndal saaga suñ sëriñ si bañ tooy ndax ambition rek maanaam képp ku wax loo xam ni sa intérêt dafa menacé sa intérêt rek ay ca nga daal di koy jël taf ci internet bi wax ko lu ñaaw lu nekk inventel ko lu nekk te yaakaar ni boo tëddee ci sa bàmmeel da nga nelaw ak jàmm wallahi ku la ko wax naxana la wallahi ku la ko wax naxana la ku la ko wax naxana la nañu yee xale yi ñu delloo si seen xel tuuti xamal leen ni fii jamono toll ñu si baree bari dañ leen a gëmloo benn révélation spirituelle boobu
ñu gëmloo ndaw ñi ba tax na ndaw ñi dal di beccingal sëriñ si ci ñàkk a topp seeni ndigal ak bàyyi seeni tere parce que dañ leen a gëmloo ni sëriñ si ñoom it seen intérêt dong la ñuy xool boo leen joxee oto bu rafet ñu tagg la yëkkati la boo leen joxee kër bu rafet ñu tagg la yëkkati la bu taalibe bi xewlee bu leen ko waxee mën na leen bañ a gis loolu bu yàggee mooy indi révolution boobu nga xam ne mooy révolution spirituelle bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ci njaareem dafa mos a julli suba génn taxaw ci buntu jàkk ji maanaam di dem am benn taalibe bu toll ak moom ni ko Mbàkke man de damaa am tudd gannaaw ëllëg Sëñ Tuubaa ni ko ku ma la boole la moo Sëñ Tuubaa du gertu day wëlbati ni wëlbati ni ko ku ma la boole la ci fere yi mu ne ko diw sàngam mu ne demal wax ko ko mu dem wax ko kooka ni ko boo bëggee xarutu di wuti ko man àllaaxira nga ma waxoon te àllaaxira jotagul mu xëyaat dellu si taxaw ci buntu jàkk yi Sëñ Tuubaa ji ci njëriñ Sëñ Tuubaa ni tëll mu ne ko Mbàkke man de damaa war a ngénte gannaaw ëllëg mu ne ko lu ma la waxoon démb mu ne wax naa ko rek lu mu la wax mu ne nee na ba ma koy jox sama bopp dina taxul àllaaxira tax te àllaaxira jotagul Sëñ Tuubaa ni ko dama la woon ma ko mu ñëw mu woo kilifa googa ñu ànd ñëw ci kanamu Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa ni ko diw Mbàkke mu ni ko taalibe yi bi ma leen di booleeg yéen addina sii mi nekk tax ndax fa lañ jëm ëllëg yow man xëyam ku dul borom loxo bu tuuti bi mënoo fa dara radiyallahu taala kon nag léeg-léeg ngay geestu taalibe yi ci seen mbiri addina lu am solo la bul bañ mukk ko la wax naan sëriñ bi dafa intervenir déedéet sa taalibe bu nekkee ci jaaxle intervention boo mën a def ba jaaxle ga deñ ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko santaane sallallahu alayhi wa sallam moo ni ansur xaqaaka saaliman aw masluma na nga dimbale sa mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee mooy na nga ko xettali ci jafe-jafe yi mu nekk ba nag bu ñëwee nga yedd ko ni ko boo liggéey ba moom gannaaw moo tooñ waaye bu ko seetaan kon nag gannaaw am na ñeneen ñu fi nekk ñu war a joxe seeni kàddu ci waxtaan wi ñu delloo leen micro bi di encouragé waat xale yi di leen ñaanal man xale yi biñ ma ko waxee fekk na sax ca semaine bële la ma ko wax ma ne ko maa ngi nii di tukki waaye su fekkee yàlla dogal na mu fekk ma fi bi ma woyaatee it loolu laa ko man ab jàngalekat la damay jàngale majaalis bañ noddu timis ma dugg ci jàkka ji julli génn sol sama mbubb daal di fëkk yoon wi ñëw te war a jàngale ji waat fajar waaye nag ki leen tax a daje jaral na ma ko ndax damaa féete fépp defal ma lépp soxna maam bu sa dem mi nga xam ne moo tax xale yi xam ma day ñëw ca daara ja ndax Louga laa doon gàmmo ba yàgg ma toxal si ko fii ci daara ji di fi gàmmo waaye ba léegi dafay ñëw di jigéen bi bëgg lu baax moom it ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom sàmm ko defal ko barke ci njabootam di ñaanal xale yi yàlla sàmm leen te defal leen barke Baye Sam nag radiyallahu anhu daanaka moo présenté boppam waaye li nit ñi xam ci moom li ñu umpale ci moom a ko ëpp saahir bi rek lañ xam ci moom nit la koo xam ni lislaam la doon liggéeyal alxuraan la doon liggéeyal yonent bi doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa la doon liggéeyal fiiraange doomi soxna nag xam ngeen ko moo jur yu bari waaye amul solo yàlla xam na ni fiiraange doomi soxna rek moo jur yu bari waaye yooyu amul solo Sëriñ Tuubaa nee na ci Masaalikul Jinaan taalibe bi jébbalu ci yow ba yàgg mu xëy seeti beneen sëriñ nee na bu fekkee ni war nga am aw naqar ci loolu mu def wenn naqar dong nga la war a doon mooy jiw mii lay fee mu jëm xam naa ne du fi texee te bu toogoon fii texe nee na wenn naqar woowu dong nga war a am waaye bu la wóoree ne fa mu jëm dana fa texee mu ni bàyyi ko gi mu bàyyi ko fii jëm fële waru laa yitteel ndax yow mu texee dong nga doonoon sa yitte ginnaaw gis na fu mu texee mooy sëñ Tuubaa mooy buntu texe bu yàlla indi ci kaw suuf ku ko xam noonu la ku ko xamul noonu la
sëñ Abdourahmane Mbacké radiyallahu taala anhu sama xarit la woon waxtu woo xamee ni yàlla dogal na mu jëm conférence côté yi ay Kébémer ay Louga nangam faaw damay jaar fa moom benn bis ma ñëwee ñu bokk toog ci néeg bi am lu ma ko doon laaj mu tontu ma ca ba noppi ma waaw boo ma doon tënkal sëñ Touba ci genn kàddu loo may wax ma ne ko kon dama la naan foo dégg cere ju ñuy sàqami te doo dégg kuruj kuruj loxob sëñ Touba ko mooñ. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu